asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi tey ñu ngi leen indil lii di njëriñu koor ñu ànd ci ak sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom mu ñuy dimbali ci lan mooy njëriñu koor kon mbokk yi nañ ko teewlu te partager vidéo bi incha allah jërë ngeen jëf. aajewul nit ki di gëstu lu bari di ko xam doon koo xam ndax mën nañu ni nit moom dañuy sukkandiku ci waxam ak jëfam te lu ëpp ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi boo ko yëree da nga ci gis nu mu jàppe weeru koor ak fu mu ko teg ak nu mu ko fonke woon. am na benn xasida boo xam ni mi ngi ko tënke yawma sulaasaa fi awaili ramadan njëlbeenu xasida googi mi ngi ciy wax ne yuusilu lil ajra bila misaani man junduhu basharahum misaani mi ciy wax ne sunu boroom mi nga xam ni ay soldaaram dañuy bég ci sama mbind daf mooy andil ab yool ci ludul mu di ko màndaxe mooy weeru koor dafay weeru muñ sunu boroom li mu wax ci kuy muñ mooy ak payam du doon lu ñuy nattale mbaa ñu di ko peese innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaabin moom dëggal gu mu dëggal muñ googi ci weeru koor ak jafandu gum ci jafandu na ba won ne nu moom yàlla doon digee jëmmal na ko ci moom muy yuusilu lil ajra misaani muy yàlla ma andil sama yool ci weeru koor mu di ko nattale shahru ramadan mbégte la woon ci moom di doon ci moom it weeru xéewal doon lu ñu war a jàng ndax am na ci nit ñi ñoo xam ni ab nattu la ci ñoom bu ñu ko séentu ci séentu bu jëkk bi xememteef mu bañ a feeñ ci séentu bu jëkk bi ci gan guy ñëw boo yàkkawle ko war woon kanam gu leer mu bu agsee ci kanam guy ñékk ci la rek loolu bàyyi xel ni du jikkoo ju ñu war a ànd ak weeru koor ñu jàpp Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni moom weeru koor mbégte la woon ci moom weeru xéewal la woon ci moom xasida di ko gàttandoo weeru koor tàmbulee ci yaa xayra dayfin bil bishri wal madadi yow gan indil na ma mbégte ak i xéewal wa sahlan wa tarxiiban bila adadi na am boo ko ne ahlan te mooy yellale naa la ak dugg wa sah jàpp ndal naa la ak jàpp ndal wa tarxiib yaatal naa la ak yaatal benn boo ci waxoon gan rekk dana doy sëkk ni yàkkawle nga ko yaatal nga ko te bu dugg see xelam dana dal moom mu boole ñett yépp muy ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi nag dolli ci ni yooyu yépp nag amutub lim amutub yemukaay jamono bu dee yaatal mu ni ko dayfan kariman zairan abadan yàlla boo dañ di gan gu tedd di nu siyaare si wadan mukarraman bira taaati wa sadadi jamono bu ne it ñu la yéenee teral ci berndey topp yàlla berndey ak njub boo dañet di ku ñu màggal inda rabbin la sharika lahu yàlla boo dañ di doon ku ñu màggal fa yàlla mi nga xam ni kenn nëbbu dara ci ak buuram wa inda ahli tuqaa doo dañit di ku ñu màggal fa ñuñ ragal yàlla ña wala ilmi ak boroom xam-xam war rashadi ak ñi nekk ci ak ne ko weer nga woo xam ni yàlla màggal na la waaye it ñi amuk ragal yàlla ñépp màggal nañu la ñi am xam-xam ba xam dara ci say màggal nañu la
ña am ak njub yit màggal nañu kon loolu ci njëlbeenu xasida go daf koo def di ko ba weeru koor waaye bam demee ba jeexit mu def ak xasida goo xam ne daf ko gunge tàmbule ko ci yaadal bushaara yow weer wii di borom mbégte yi bil aayaati wa suwari lishhad bi kaw niya dal muhsini saw suwari mu ne ko yow mii di weer wii di borom mbég yow mii weer wi nu andil aaya andil nu saari alquran na nga ma seereel ni daamu yàlla laa mi nga xam ni rafetal bindub nit ñi kon kenn du ci jafandugum jafandu woon moom Cheikh Khadim ci makaarimul axlaaq jikko yu rafet yi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni dañu ma yónni ngir ma mottaliku innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonente sallallahu alayhi wa sallam wax ni karamul mar'i diinuhu lii teraangi nit mooy wa muru'atuhu xaq lii mbañum rus ci nit mooy rafet xel mu rafet mooy indil nit ki mbañum rus wa xasabuhu xuluquhu askan nit ñi dañu ko xantewoo di xantewoo ne ci askan sàngam laa bokk di ko ndamoo waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mooy askanu nit ki di siddiit bu rafet bu mu bokk bu gàkkale mooy jikkoy boppam kon jikko mooy li ëpp solo sëriñ rek bi mu ñëwee jàngal nañu ni moom sukkandikuwul ci askan sukkandikuwul ci genn àggute fu àdduna la mu jafandu sukkandiku ca mooy diine loolu yi war nañu ko jàng ci moom ci njëlbéenu weeru koor wi mu doon njàng moo xam ne dañ koy nafar wéy ak moom mu ànd ak suñu dund moom diine dafay ba mboolem yiw yi la làmb day benn baat boo xam ne boo ko waxee mboolem lu baax dugg na ca biir buñ ne nit ki na diine loolu doy na aw tagg ndax li muy teg diine mooy benn baat la boo xam ni mboolem yi baax yépp làmb na leen ca biir dañu daan wax ni amul benn jikko bu tedd wala jenn jëf ju rafet sunu boroom ci bu jaarale andil ko nit ñi pour luñ gis muy li luy jikko ju rafet ca ña amul diine boobu lu ñu sàcce woon ci diine la waa diine ñoo war a jël jikko jooju ñu jëfandikoo ko bu fekkee wal nañ ko muy jikko bu rafet benn bis ñu ngi def benn waxtaan bu ñu monde xool ci wàllu jikko yi soppiku ci monde islamique ma di ci nettali ni maa ngi dem Espagne yàlla dogal ma dugg ci benn bureau di laajte waaye xale bi ma fa fekk nga xam ne xëy ay atam wërta weesu fukki at ak juróom ba foofu lay toll waaye yar ba mu jóg ma ko nga xam ne dafa bàyyi mbokk jóg ñëw laaj ma ni ma loo bëgg ma wax ko mu ànd ak man ba won ma fu ma doon laaj yar boobu dafa ma yéem ci ñoom wax ni dafa mel ni ma leen gise ci ab yar dañoo jëkkante ñoom diine di ko jàng ci suñuy làmmiñ ñu jëkkanteeg ñun ci jikko ya di ko te waxuñ ko ci seen làmmiñ loolu nag jullit yi war nañ ko bàyyi xel bu baax waa delluwaat ca diine ak jikko yañ ko xam ne bépp jikko bu rafet bu ñu gis ci àdduna bi rek jikko boobu diine moo ko fi andi moo xam ne du diine ki yor na ko ñu xam ni nekk na fa mu war a nekk wala keneen ku dul nit yor ko ñu xam ni kon daf sàcce ci niti diine yi te buñ te diine war dañoo góorgóorlu ba loolee muy jikko yu rafet ñu sàcc ci ñoom ñu war ñu jël ko delloosi ko teg ko palaasam Tuubaa mën nañu mën nañu wax ni bisam yépp weeru koor bisam yépp
mën nañu wax sax ni bisam yépp wala guddeem nii dal ni guddi gi gën ci guddi koor te bu weeru koor doonee sangu weer yi guddi gën ca tànn ni guddi gi moo ci gën guddi googu kon mooy guddi gi gën àdduna bépp muy laylatul xadri te yonente bi waxoon ne nañu koy nattal ci fukki fan yi mujj ci weeru koor moo Sëriñ Tuubaa dem na ba dund ni guddeem yépp laylatul xadri jaaxidoo. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi tey ñu ngi leen indil lii di njëriñu koor ñu ànd ci ak sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom mu ñuy dimbali ci lan mooy njëriñu koor kon mbokk yi nañ ko teewlu te partager vidéo bi incha allah.